yàlla dogal na kon Sénégal bu jub la jubal ak jubal loolu nag bu ma ko wootee ñëpp. non jommi amul li tax ma woote ko. yaa ko woote ay républicain la. yow yaa ko woote patrouille la ñun Sénégal rek moo ñu ñor yéen population bu Touba yéen population département. ndax way dafa baax ci doomu population bu Sénégal. yéen waa Touba maa ngi leen di sant tàmbalee ba fa mu yem ci way gi ngeen wane jom ji ngeen wane fulla ji ngeen wane. président de la république bi ñun ñëpp nañu ko wuyu ñun ñëpp nañu si jàpp. ñun ñëpp nañu ko sa pexe juboon sa jubal du fi am. réew mi nag da doon Amadou Ba ngay jàppale. bari na ay coow jamono yi toll nii. moo waaye nañu xam ni Sénégal jàmm rek moo ko xaj. jàmm rek moo ko mën a am. ku ko yéene ay tamit sa kaw lay këpp. nañu tàppe xol yi. setal baax na lool waaye li ma bëgg mooy nañu njëkk setal xol yi. aussi njëkkee sa bos parce que njëkkee sa xol. malgré que situation bi. ni mu demee bu raxasee xol yi. maa ngi wax waa Touba daal Sénégal bu ngeen bale ba sonn mu ñëw fa di leen sàkketoo bu fa ñëwee naan day jéem a filmer ko vidéo yuuxoo leen ko day na bëgg a sàkketoo waxam ji xam na ne ñëpp dañ génn bale ji ngir waxi Diomaye ak Sonko day na bëgg a sàkketoo bu ko kenn may mu dugg sa mbooloo yéen waa Touba bu ko kenn may